diggante ñoom papa Abdou papa Doudou diggante bu rafet boobu li te itamit nga nekk rakk ci seen kanam loolu nan nga def ba incarné loolu fa tabarakallah. waa xam nga mbir lii olof yi di wax naan ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi nga mën a toog ñoom Abdoul Aziz Mbaye alxaaj dut kenn ñooñu ñun ñuy taggante bi ndaw ñi ñooñu duñ suñuy mag duñ suñuy ay baay suñuy sëriñ lañ li war suñu digganteek ñoom mooy jox leen cëru sëriñ bàyyi leen xel bàyyi xelu kilifa bu ñu teree ñu bàyyi bu ñu santaanee ñu def noonu laa dëkkeek ñoom ñuy samay sëriñ di sama ay xarit boo ma gisee maak ñoom da nga naan ñii dut kenn xam nga dut kenn sama taalibe la waaw dut kenn maa ko jox tarixa bi sama saal dut kenn daaw ci koor gi ndeysaan xam nga dafa ragal koor nag dut kenn daaw ci koor gi dama ñëw fekk ko këram di ko ziar jox ko loxo mu ne ma waaw Ablaye Ndiaye naka waa Richard Toll ma ne ko déedéet dangaa juum ma la sàmbu ma ne ma koor gee ma jàpp dut kenn mbay waaw dafa ragal koor du génn koor dut kenn du génn koor dut kenn moom du génn koor mos nga gis conférence bu dul kilifa yi rek mën a génn dut kenn conférence koor du dem fenn waaw Abdou Mbaye ak ñoom it suñuy mag lan suñuy kilifa lañ waaw di suñuy sëriñ man nag Abdou Mbaye laay roy Habib mooy sama lépp waaye bu dee tagg yonent bi sama idole Abdou Mbaye la dut kenn sama sëriñ la Abdou Mbaye sama idole la ki mën a woy nag lu dugg sama xol ma mën ci bég kooku Pape Malick Mbaye la tudd waaw man na ma ko sopp te xaw ma lu tax waaw caat yàllaa jël sama xol dugal ci Pape Malick Mbaye te xaw ma lu tax man xaw ma lu tax ma bëgg ko wallaahi alazim dina ci jot mais léegi dafa am benn duo xam naa ni su ma la ko waxee di nga ko fàttaliku Cité Sotiba bi Serigne Habib toogee ngay jàng benn xasida bu Mame Abdou jëkk maa ngi toog 2015 waaw mu ni jàmmoo leen ko yéen ñaar nga ni ko papa nga ni ko Abdou Aziz Mbaye ñu jàmmoo ko mais duo boobu loolu moom boobu ñu ngi jàng wallaahi loolu yàgg na bari na lu ma def tey noonu buy xasida boobu sax bari na lu ma defal loolu mooy salaatu an bariya amul fu sëñ Habib di dem te duma ko ubbilee balaa waxtaan maa ko ci ñaan digal ca Novara Italie xadara buñ fa doon def falaa ko ñaan digal ca xasida bi ya rabbana ilayka nashku du'fana وحالنا وعجزنا في ذا الزمان المذنب زمان قطع الرحم والجور والتظالم والخوض في المحارم والفسق والتشاطم وبدع وحيل والزور والتغافل عن كل ما يرضي العلي والنشر كل غاشم وهد كل حرمة وكفر كل نعمة من خالق البرية منشئنا من عدم ولا ترى من يرحم في أخا أو يكرم جارا ومن يحترم إلا لذي دراهم الدين قد بدا غريب بدا كما روى الحبيب لغربة سوف يؤوب بحبله فاعتصمي رب من أهل غربتي في هذه الأزمنة ألحق بهم جماعتي شر الهوى وقهم قصيدة بوب keroog ma diyoo ko ak Abdoul Aziz Mbaye loolu nag li mu doon wane mooy sëriñ bi ku baax la waaw boobu man naam ñàkkul ngay dégg yu sori waaw ñàkkul ngay dégg yu sori mu wane ni Abdou mii sama sëriñ la wane ni man njabootam laa wane ni it Abdou am na ay relève yoo xam ni tey ñi ngi ci ginnaawam ba bu mën naa toog këram di dallu lépp di dox keroog loolu la ci Serigne Habib jublu woon ci Sotiba booba maa ngi doon conférence al waa soppi Serigne Mansour borom daara ji keroog maa ngi ànd ak Serigne Habib ñëw bi ñuy dugg si Abdou mi ngi jàng nuunu yaa du ma ko fàtte. macha allah 2015. mu nekk lu yàgg. waay ma woon ko
mu nga gis bi ne diwoo leen ko jamoo leen ko yéen ñaar baat boobu sax la wax. mu yëkkati xaalis bu bari. ku ne mu jox la waaw moom noonu la daan def moom noonu rek lay def yëkkati alal jox nu nun ñëpp ne nu gis nga kuy way ci Tiwaawan war nga delloo njukkal Sëñ Habib waaw ndax mi ngi nuy jàppale bu baax a baax mi ngi nuy taxaw bari na tey kuy génn di tukki di génn di dem bitim réew di ñëw la la ko yombalal Cheikh Seydi Mouhamadul Habib la te nag doo ko dégg ci moom du ko wax passeport yi nuy am man 2012 la ma wutal passeport diplomatique alaaj dut kenn noonu kilifa yëpp Sëñ Habib loolu lay dunde ak ñoom moom daal dafa jàpp ni ambassadeur Seydi El Hadji Malick la kuy liggéeyal alaaj Malick dalaa war a fay yal na yàlla dolli ko fan.